bokk yi gannaaw ba nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jégal dellu di ndokkeel bokki jullit yëpp ci bis yi nu toll nu xam ne suñu boroom yoorati nanu yërmandeem ak njëggalam ak ku njotam ci sawara ku raxas ndabam taataan mu sottil ko ca yal nañu dimbali ba ñu mën koo joxe ni mu ko santaane bañ juuce ba feesal dell muy bis yoo xam ne suñu borom moo ko tànnal jullit yi ci at mi muy ay fan ñetti fukki fan daanaka nag genn wàll gi lee mu dem ay wajile ku càggante daloon walla ñàkk xam ba mu teg ko fii ci kaw loxoom na xam ne daanaka genn wàllu weer dem na ci dundam te du dellu si waat koo xam ne it mi ngi doon góorgóorlu ñoo ca bokk yam mook kooka na fexe ba taxawaay ba mu ca amoon mu yokk ko ndax la dem na te du dellu si waat fukki fan ak lim teg ci koorug ren du ñëwaat ci àdduna kum rëccoon ndax càggante nagaaw bokk yi dañuy sa fàttali saa su nekk ne ab jullit ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee daa war di tànn li ko yàlla tànnal su tànnee la ko yàlla tànnal kem kàttanam nekk ca ci biir loolee yàlla tànn nag mën na caa tànnaat waaye bu mu jël xelam mu jub wala xelam mu rafet képp dendale ko tànn ko suñu borom yàlla noonu ci yàlla musal kon koo xam ne càggante da ko daloon ci fukki fan ak nangam yi weesu wala bakkanam rëcc bakkan bu faraw mooy kook lu neex bakkanam neex na ko yàlla noonu ci yàlla musal na gaaw wëlbatiku li des ci weer wi mu jëm koo màng jéem koo dundal ndaxte lee yàlla man koo faral la weesu lii càggante la leen la ñàkk xam la woon weeru koor day tax a dem aljanna mu ci gën a gaaw bu ma ko mënee yaatal sax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadiisu abi umaama nee na day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga digal ma lool su ma ko defee dem aljanna mu ne ko del faral di woor del faral a woor nee na mu dellu siwaat ne ko dama bëgg nga digal ma lool su ma ko defee dem aljanna mu ne ko soo mënut di wooree ci at mi it weeru koor wala fi fekk woor ko su boobaa mën nga dem aljanna waaye safaanub woor weeru koor mooy ñàkk caa woor benn bés wala tàng na rek mu sàcc naan sàcc lekk defe ne kenn gisu ko am na ku koy gis am na bët bu rëy bu koy gis boo xam ne du xef du gëmmentu man laa taaxuduhu sinatun wala nawm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dog ci weeru koor bis boo xam ne moo ko ca jublu amul ngànt lu ko sharia may mu dog ñu xamal ko lim def mu tiit nee na su wooroon li des ci àdduna bi yépp itam du tax mu jot bis boobee ndax bis ba dem na tudd dellu si waat li ma jëkk wax mooy abi umama dafa ne ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni ya rasulallahi bi amalin yudxilinu ljannata fa qaala alayka bissawm mooy di wooree fa innahu la adla la amul lenn lu mel ni moom
ci lu gën a gaaw yóbbu nit aljanna. mu dellu si waat fàttali ko dama bëgg nga digal ma lool su ma ko defee dem aljanna mu ne ko alayka bis siyaam boo munut di wooree it saa bu weeru koor wi ñëwee na nga ko woor. kon fa innahu la adla la amut lenn luñ koy dendaleel lu yóbbu nit aljanna. waaye bi ma mujj a wax dog ci weeru koor te amul ngànt lu sharia nangu man aftara yawman min ramadana fi gayri ruxsatin raxasaha allahu lahu lam yaqdi anhu siyama dahri kullihi wa in saamahu. moo tax ci koor la ñuy xamee màndargay ragal yàlla dëgg. ragal yàlla ragal ak tiit ak jàq lu ci nekk ak ab tolluwaayam yàlla desu ko si seen di rët wala ngay tiit du ku ñuy gis ak bët. la tudriku al absaaru wa huwa yudriku al absaara waaye ku ñuy ragal la mooy déet moo ne déet kat déet la. des na ko jàng ci koor bu baax wéet ci sa barab looy lekk ne fa looy naan ne fa yow daal nga ne fa dem ba sam xel jëm sa nga ne déet yàlla kat moo ne woon bëccëgu weeru koor nañu ko woor te ab jullit laa teg fa. bokk yi loolu ku ci jàngewut du mokkal dara. bu fekkee nit ñee ko tax di def bu gisee nit def bu gisul nit bàyyi doxagul. waaye des na ci jàng it topp ndigalul yàlla loo xam ne doo ko séentu dara moo ko sañ a digle war na ma maa ngi koy def rek. waaye nag ba ci gën a fës mooy not bakkan yii ma wax yépp ku notut bakkanam ku jiital bakkanam topp ca du ko man. bokk yi ku jiital bakkanam topp ca mënut a am ragal yàlla. ku jiital bakkanam topp ca munta topp ndigalul yàlla ndax day mel daa metti te léeg-léeg mu toggoo loo xam ne moo gën a metti fuuf bu ñu jaawale nag woor ak xiifal bi ñenn ñi def am lu leen naqari ne duutuñu lekk duutuñu naan ba seen aajo di faju loola bokkut ak woor yàllaa koy digal jaam bi jullit bi mu jàpp fas ko yéene jëfe. am na nag yu mu àndal yoo xam ne ku bëgg a woor te xam ne woor da koo war na ko xam lu ji. koor am na yooyu mënu caa ñàkk kuy woor faw nga sàmmoonteeg moom sa koor soog a tudd koor. waaye am na ca yooyu da koy yàq. am na ca yooyu maye nañ ko ca am na ca yoo xam ne siib nañ ko ca. yooyu nag lu ci nekk ku dem fa mu dëkk waroom xam-xam ya fa nekk te maandu tey wax lañ leen jàngaloon yam ca mën na caa gindiku. waaye ñaar yi nga xam ne mënu cee ñàkk daal nga xam ne kuy war faaw nga xam ko mooy jiital yéene fas ko yéene def fas ko nga xam ne yaa ko ci jublu defantuwoo ko ni ko ñëpp yi defe rek. ana diw tey daa woor ana diw tey fas yéene woor suba diw fas na yéene woor suba mu ne ak man kese. waaye da nga koy fas xam ne lu la yàlla gàll te wàcc féeg yaa ngi koy mën du la ko wàcc te kat day wéet ak yow foo xam ne kenn du ko fekke nga la ana noo ca def. bokk yi fii la ñuy layee ànd ak kenn ku ne ci sa pegg di la fa wettili soo naree wax lu dul noonu mu dëgg-dëggal boppam. waaye fi yàlla di laaja jàmm bi moom moo ko yàlla daal ñoo fay nekk. kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan par kenn li nit ñi bari kenn ku ne yàlla dana wéet ak moom ba mu defee ni moom daal la yàlla bindoon. ndax la mu koy laaj du ci yàkkamti dara ku yàkkamti mooy ku jëm fenn kuy jóge fii di nekk feneen wuti nag suñu borom subhanahu wa taala. waaye misaal ma mooy
ñu bokk lenn ndab rek di jëfandiku kenn ku nekk lam ciy yëg mën naa wuuteeg moroomam lam ciy yëg. am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki bàyyi yëlëb seen loxo ndax seen làmmiñ wi bëgg a dagg ndax tàng ndax kaani gu ñuy jàmbat benn ñu wax ko wala ñu bañ ko wax. am ci kook kaani googee moo ko ca bàyyi moom moo ko ca gënal am kook féeg ni wuñ kaani nga ci du ko yëg te ñoo bokk leen ndab li kon kuñ ne yàlla dana wéet yow ba nga defee ne yow dong la bindoon mën nga koo gëme ci loolu. junjoon nañ fi keroog mbooloo mu bokk benn néeg di nelaw kenn ku nekk ak i géntam te jafe na nit yow nettalil moroomam la mu géntoon. kon boog koor a ngi nii jàllagut ku càggante daloon wala mu fàtte wala xamutoon nagaaw te jublu ko ca mooy bu jiitu bi munu ca ñàkk yéene ñaareel ba lépp luñ ne day dog koor nga moyu ko bañ ko laal bañ koo siin sax ba di ko jege ba di ko laal moom la sëriñ bi tënk ci yaari bayit siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kaffuna an muftirat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat yeneen yami àndal ku dem ci waroom xam-xam yam dëkkal junj nañ ko léegi dana ko gën a leeralal waaye bokk yi ci koor la ab jullit mën a tàggatoo bay yëg ku ne ko tey ji awma lu ma lekk mu xam li ne ci xiif waaye ci lay tàggatoo it di yëg ne ndekete bu aw nit ne amuñu ndox dana xam mar lu mu doon su aw nit ne amuñu luñ lekk dana xam xiif lu mu doon su aw nit ne ñoom gisatuñ seen gis neexul bu fekkee woor na dëgg dana jàng ci koor damm ab gisam du gis lu mu warta gis waaye ku ñuy wax naan ay noppam neexut it dana tàggatu ci koor bañ a déglu lenn lu ay noppam warta déglu ak ku làmmiñam ku munta wax noona ku munta dox mu xam ne koor day tënk nit ni mu tënk seytaane ba seytaane mënta yàqal nit ñu lay tënk nit ba mu dox ba mu bañ a dox jëm ci lu seytaane digle kon xamlu yi koor war a àndal ci koor gi la bokk ndax nit ab jullit li muy jëf te yàlla digal ko soxlawul muy xam lu mu cay amee waaye nag xam lu ci ne fa mu koy teg ndaxte lee suñu boroom man ñoo jéggal yenn yi nga xam ne dañu koy def te yëguñu ko yàlla nañu ko jéggal yàlla noonu yàlla nangul suñuy koor te nangul ko fépp fu ko ab jullit woore bokk na ci nag teggi ni koor lu ci am solo la ku am ngànt lu ko sharia may mu bañ a woor mu rus yàlla rus jaame yàlla yi bañ a lekk ñu di ko gis loolu jigéen ñi nekk ci biir kër yi joxe nañ ci bind ku ne xam na ne bari na ci jigéen ñooñ du ñu woor weer yi ba mu jeex tàkk dana am fan yu leen dogale waaye néew na lool nit teg bëtam ci bëccëgu weeru koor jigéen di tibb di sex te moo ne sañoon na ko waaye danañ ko nëbbu ba bala ngaa xam ne wuuruñu woon ci ay bés koor gi jeex bañ na dama ci amoon ay bés rik ñi am ngantul woor te sharia may leen ko sharia laa wax de nañu rus yàlla ci jaamam ñi te rus ko ci mbeddam mi ba bañ di coqami ak a naan nit ñi di leen gis am na ko kat dunutoon ci jullit yi la ko yóbbu aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali doomam moo génn ci mbeddam yor lu muy lekk mu fël ko mu daanu yàqu ñu ne ko loo ci jublu mu ne moom su ko soobee mën naa lekk ndax du jullit waaye na war maal jullit yi woor te la ko yàlla yërëm yóbbu ko aljanna yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin